waxoon na ne sax tolloon na ci mbindam foo xam ne suñu borom xamal na ko ne ko ndax nee na bi xasaay di jihaad yi doon bind di moolu tubaab yi àggoon na ci suñu borom xamal ko ne ko boo bawul mbind mi kuy ab yéefate ni ci kaw suuf bu tuubu dina al ko mu jéggal leen bàyyi muy law anna nii lam atruk muy law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil isaaba la maata bil wabaayi kullu kaafiri in lam yatubu li ilaahi gaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi nee na suñu borom mujj na ma ahmadu boo bawul mbind mi kuy ab yéefat bu tuubu danaa ko alak mu ne kon jéggal na leen te yàlla tax loolu ci bind yi ñu war a jëlee ci bindu sëriñ bi la ci mën a jéggale moo tax fu ne dafay seeral suñu borom ne ko jéggal naa leen te yàlla tax washhad bi afi an il balaaya afawtu an il aadaai turrat li wajhi man afaahum li gayri sabaran lastu alfahum afawtu an il aadaai ma safrikal kali jéggal naa leen ak xol bu sedd guy jéggal naa leen te yàlla rek tax fu muy wax jéggal naa leen sax faaw la ci boole suñu borom xam ne yàllaa tax mu jéggal loolu bind la kon bu am solo moo tax gis ngeen li mu bindoon bi mu demee ba ñëw ne ku gis lii kat na xam ne ki ko bind jéggal na képp ku ko mas a tooñ te moom du ñaan yàlla ab tooñkat mi ngi ñaan suñu borom mu jéggal mboolem ay taalibeem di xamal ñëpp it ne lim yéene taalibeem yi moom la yéene mboolem jullit ñëpp loolu suñu tubaab bind na ko loolu bëgg jàmm foofu la ma neen ku ma tooñoon jéggal naa la duma la ñaan yàlla sama waa kër li ma leen yéene moom laa yéene mboolem jullit ñëpp loolu bind ngi ci ne kon jullit ñëpp ay mbokk lañ yéene yow jullit ñëpp it ñëpp a ko war def waaye rawatina ñu bokk ci waa kër sëriñ bi yéene ñëpp jàmm ji amul fu mu yem waxtu waa ngi sori waaye amul fu mu yem gis ngeen Daarul Manaan li mu doon métti métti bi ñuy ñëw di ko jàpp si mi ngi génn xasida rabbi bi maa yashaa di wax ci biir yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadid irham jamii al wara yaa haadiyan rada yow suñu borom yow mi borom nguur gu mag gi yow mi nga xam ne weesu nga fooy fayantoo maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem bi def yëpp loolu bëgg jàmm foofu la mën a yem waaye nag lim doon bëgg jàmm yi beneen bind ko bu ñu mën a jël ci ak dundam mooy am fulla Sëñ Tuubaa ku am fulla la woon ci boppam lim doon lewet mën a nëbbu mer du topp kenn teewut kenn du ko ñaaj li mu nekk ci biir liggéey fulla ji jamono saa su ne day feeñ moo tax Sëñ Basiru nekk na ne ba mu nekkee Gabon am na benn waaju fa nekkoon doon ko fontoo di ko dëngee am ku ñëw ci moom sëñ bi ne ko daal damaa bëggoon kii nga xool noo maslaak moom rek ndax ni mu lay def daal gënut ma bëggoon rek nga maslaak moom nee na sëñ bi ne ko soxlawu ma maslaak moom ndax jaat gi ñu koy def ñu ngi koy yett te leen mu noppi ne ko laa yaxtaaju ila musaalaxatihi li annahu xaruba tamaamu naqsi taabutihi lazi yuqbaru bihi waa ji nee na ay fan yu néew lañ ci teg waaja feebar faatu sax dafa dee ci saasi nee na mu ñëw ci sëñ bi ne ko man daal sa mbir yéem na ma ndax waa ji ma doon wax ñu ngi noonu ñu def ci ak kees ak néew jëmee ko Dakar faatu na yamqutuhu sultaan wa nasara min yawmi fii taabuti xabrin saara amut sikk Sëñ Tuubaa ku ko xëy tooñ bu yororee la nga koy gis amut sikk gis ngeen bi muy dem Gànnaar ci fulla ji Merlin mi nekkoon gouverneur général xam ngeen sëñ bi woo nañ ko ay yoon génn ndax amul ndigal Cheikh naa wul da benn naat mandal nee na bi mu jubee Merlin mu nuyu ko moom Cheikh naa mooy Cheikh Sidi yebaloon nee na bi ko sëñ bi jógee bëggoon nuyu Merlin dane non bañ na du nuyu sëñ bi moo xam bu ko nuyuwut bi mu ko nuyuwut moo xam ne sëñ bi Sëñ Tuubaa gi ko nuyuwut yaa ko yëg waaye nee na bi mu ko nuyuwut Cheikh naa neen bi mu ko nuyuwut sëñ bi dafa wax ci kaw ne alhamdulillahi alladi manaa hada al kafira min an yamassa jildi jildu alhamdulillahi alladi manaa hada al kafira min an yamassa jildi jilduhu ne sant naa yàlla mi nga xam ne dox na sama diggante ak yéefar bii ba yaramam laalul sama yaram ca kaw nen la ko wax Cheikh naa ne bi ñu génnee sëñ bi da koy tooñ naa ko yaa Cheikh naa laxat baa laxta fi i'tizaar naa ko Cheikh naa nag ni nga wàcce sa bopp ëpp na nag yii kat ëpp na waaw Cheikh naa foofu la toll moo tax loolu di wane ne fulla ji Sëñ Tuubaa li muy baax li muy bëri yéen ne fulla ji moom kenn du ko ñaan ci loolu ci bind yi ñu war a jëlee ci moom ci la bokk ma njëkkanteeg waxtu tuuti rek bokk na ci bind yi ñu ci mën a jëlit mooy sax ci say gëm-gëm ay principe sax ci Sëñ Tuubaa mës ta soppi maanaam li mu déparé woon ba ni mu fi jógee mës ta soppi ba mu fi nekkee jamonoy Sëñ Mor Anta Sali ba ni fi Sëñ Mor Anta Sali jógee ba ni mu fi jógee moom mës ta soppi gis ngeen jamonoy Sëñ Mor Anta Sali xam ngeen xasida xaalu safi woon li ko indi woon mooy ay nit yu mu romboon rek dëkk bu Sëñ Mor Anta Sali demoon dafa gane muy dem di jàngi ànd ak maam Thierno bokk ab téeréem bi mu leen rombee nee na benn waaye xool ko am kum ne xanaa kii mooy seen mbokk mu wéra di mi may dégg nee na kooku mbokkum sëñ bi kooku nag amum daal ni la mel daal ne seet ginnaaw bi lañ ko wax sëñ bi ci ku la romb rek bokk ab téeréem bi jàngi nga ne kii wérut
ci la binda xasida googu xaalu safihun li safi anhu basari wa rabati an zawil asani fi lbashari ba xasida gi jeex ba ca mujj muy wax na alhamdulillahi is kaanat safahatuna idamatal wirdi wal azkari wal fikari su dee ndof gi mooy sax ci wird sax ci tudd yàlla sax ci kennal suñu borom ak di ko xalaat màggal bu dee loolu mooy ak ndof sant naa yàlla ci ndof gi ngeen di wax ne damaa dof loolu mu sax ci loolu rek bi fi sëñ Mor Anta Sali nekkee nga xam ne xam-xam dong moo ko yitteel li nit ñi nekk yitteelu ko bi fi sëñ Mor Anta Sali nekkee Samba Lawbe Faal àggoon na ci jabaatu Lat Joor sàkku ci moom mu ñëw féete ko fi sëñ Mor Anta Sali féete Lat Joor mu jox ko ngànt ne ko doomi jullit yi ñëw di sàkku si xam-xam sama ngoor ma yima ma baleen fi da ko wax loolu ngir rafetal rek ne ko sama ngoor ma yima daal ma baleen fi di ñëw di ànd ak yow sax ci loolu noonu moo wéy bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee ñu wax ko ne ko nañ dem ci Lat Joor mu jox la place bi mu ko joxoon mu joxe ngànt ne leen man laa azabu ila al umara wala argabu fi dunyaahum wala atlubul karamata illa min allahi rabbil arbab ne leen man du ma dem ci buur yi seen mbir yi teelu ma te teraagal suñu borom dong laa koy sàkko mooy li muy wax xaalul yarkan li awaabi salaatini taxus jawaali sa toxni kulla maa xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala su raadiya gayri al ilmi wa diini wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugni nii wa yunjini nee nañ ma kat naa jàng jëm ci buur yi waaye ma ne leen nag man yàlla doy na ma doyloo naa ko xooluma lu dul suñu borom wutuma lu dul moom ba waxta mujj ga nu mu koy waxee sax in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini su fekkee lii ma wan ginnaaw poñatum àdduna mii moo tax ñu di ma sikkal sikk soosu man bëgg naa ko amul sikk bëgg naa ko daal loolu mooy rek ni sëriñ bi doxee nga xam ne bi mu ne bëri àdduna dafa daw wut si ko mu wan ko ginnaaw mu dox ba yàgg àdduna ne waat kër ne waat cëpp ci kanam mu wan ko ginnaaw bañ ko faale mooy li muy wax ci Munawwir Surur aqbalat dunya ilayya qablu wa ba'daha fa zaala anil kabl moo tax gis ngeen ci njaareem bi Cheikh Fall dajeeg sëñ Fallu ci kër sëñ mag radiyallahu anhu nee na sëñ mag bi jox leen ndab dugg ci biir ne leen nañ xewlu Cheikh Fall nanguutu xewlu ne sëñ Fallu xewlu ba noppi bi sëñ mag bi génnaatee te laata muy génn bi sëñ Fall di xewlu ba yàgg mu xool Cheikh Fall ne ko joxuñ ko sëñ bi ne ko moom yéen ñi ko xamoon démb ci Mbàkke Kajoor ak tey ndax am na lu sopp ko ci moom nee na Cheikh Fall ne tekk ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu sopp ko ci moom de xanaa karaw gi la bu njëkk da ko daan bàyyi muy sax te léegi da koy wat ne ko loolu daal laa xam ci lu sopp ko ci moom sëñ Fall nee na bi ñuy wax loolu la sëñ mag bi génn ñëw daal ne xewlu ngeen mu ne Cheikh Fall nee na sëñ Fall ne ko nee na naa xewlu ba noppi daal sëñ bi ci baatin bu rëy mu ne ko tey Ibra Fall moom de Mbàkke Kajoor ba léegi dara sopp ko ci moom loolu fës na ci bu baax sëriñ bi ne naka jekk ci loolu la sax mës sa soppi ku ñu ko xam ñëpp loolu la ñuy wax mës sa soppi kon bind ngi ci ne nit ki lim xool ba xam ne lii mooy dëgg mooy lu baax dara waru ko cee jóge bu ci doon wéet moom képp la bu ci doon wéet moom képp it da cee war a sax ngir ñu njëkkanteeg waxtu bi ay bind ngi nii yoo xam ne mën nañ ko jëlee ci jëflante bi war a am diggante nit ak ay mbokkam mooy ñàkk a xeeb say mbokk li suñ bi waxoon ne nit ku ne mën naa ñett mbokkam waaye mun leen ñett nit ku ne mën naa ëpp ay mbokkam waaye mën naa ëppale ay mbokkam waaye mun leen a ëpp mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn mën naa raw ay mbokkam waaye su àndut ak ñoom aw doxinam du rafet moo tax gis ngeen kooku ñëwoon ci moom ku sant Mbàkke ne ko ñun dañoo jaaxle ndax gaa ñi dañ ne yow amoo mbokk te ñun yow dong la ñam sëñ bi joxoon ko ne ko bu ma ko waxati gisoo kenn ko amu ci mbokk kooku commencé bi mu ne ko waaye nag képp ku ñu naan sama mbokk la ku ne lam baax la képp lañ bokk mag moom bu ngeen xoolee ci bataaxal yi muy bindanteel ñi mbokkal da ciy fësal lool mbokk gi mu amante ak ñoom ku mel ne sëñ Moo Jaara ilaykum ayyuha shaqiq a Cheikh Mouhamad Jaara yow mi ma bokkal ñaari waajur alamu Ibrahim alamu Cheikh Ibrahim muy sëñ Mbàkke Kajoor yabna amati wa xaali yow sama doomi nijaay yow sama doomi bàjjen sëñ Mbàkke Buso ila axihi allazi lam yuxaalifu fi sigarihi wala fi kibarihi wala fi kibarihi Ibrahima ibni walidi lii maa ngi ko bind sama mbokk mi nga xam ne ci ndaw ak magam mës a juwee ak man Ibrahima mi nga xam ne ñoo bokk wenn waajur wu góor muy maam Thierno gis ngeen sëñ Buso bi ayyuha cheikh wal xill wal xaal yow sama xarit sama nijaay sama sëriñ ngir jàng na ci moom gis ngeen bi muy bind am na ñu bind yaa ixwaani wa asaari yooyu yëpp day wane ne sëñ bi comme ci bind ñi may wax ñëpp doo ci gis kenn ko bind ab bataaxal sëñ bi moom ba di ko tudd mbokk gi ndax ñoom ab sëriñ lañ ko jàkk xam nañ ne ko sëñ borom nangu nañ ko waaye moom moo leen bëgg a wan ne mbokk gi dafay nekkoon laata lii te dañ ko war a sàmm wéer kon loolu bind ngi ci ne
nit nu mu mën a mel ci xam-xam ci alal ci daraja ci barke ay mbokkam da leen war a fonk te war leen a xet. loolu bind la boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. bokk na ci bind yiñ ci mën a jël ba léegi it lii moom naa ko tëb rek ndax xam naa ne waxtu kii na bii mooy ñi nga xam ne ay sëriñ lañ te duñ suñuy sëriñ nu ñu leen war a jàppe sëriñ yi ci lislaam te duñ suñuy sëriñ loolu sëñ bi jàngale ci ne ni ñu leen war dox ak ñoom rek bil i'tiqaadi taam wa husni zanni wa adamil i'tiraad ñett yooyu ñu gëm leen maanaam dëggal leen rafet njot ci ñoom te bañ leen a dingat donte duñ suñuy sëriñ moo tax gis ngeen ci Masaalikul Jinaan muy wax fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'un intama ila al-Jilaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li siwaahuma min al-aqtaab is kulluhum qat'an ala sawaab ne wird yëpp bu ci nit ki jàpp te tënku ci sàtt yi mu ngi ko jëmee ci suñu borom sëriñ sëpp ci dëgg lañ ne ci lu baax lañ ne ci lu baax lañ doon woote. yemut ci loolu moom sëñ bi waaye dafa mujj sax wax taalibe mi ne leen fu ngeen gis ak ñaan wala wird bu jógee ci nit ku baax may naa leen ngeen jëfandikoo loolu ci Sëñ Tuubaa du ma ne ci moom dong nga koy dégg waaye néewaa na am na ci tariixa yoo xam ne sax boo ci nekkee di yenn yi dañ la koy tere far te loolu luñ mën a layal la luñ xam la waaye moom daa wax sax ne leen wa amma ahzaabul aqtaab wa da'awaatu saalihiin fa azintu lakum bi isti'maali fa azintu lakum jamii'an fil amali bi kulli maa tayassara lakum minhaa haysu wajadtumuuh ñaan yi jógee ci sëriñ si ak seen ahzaab yi lu ngeen ci mën a jëfandikoo may naa leen ngeen jëfandikoo loolu mooy dëgg-dëgg ubbi ko dëgg-dëgg yi xool lislaam te bàyyi parparloo ci biir lislaam bi yemul foofu wit yëpp da ko doon jëfandikoo ba mujj wax ne ñi yori tariixa ñëpp gërëm nañ ko radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani radiya anni sibtuhu abul hasan alayhi ridwaanu xalidul hasan radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani ne ñett ñooñu gërëm nañ ko ñooñu bi ko gërëm mooy ñi yor tariixa ñëpp gërëm nañ ko ne ñu suñ borom gërëm ñëpp gërëm nañ ko ne xulafaa al arbaa gërëm nañ ko radiya anni xulafaa al arbaa xustu ridal muqarrabin al mutbaa ne suñ borom waa xulafaa arbaa xulafaa rashidin gërëm nañ ko ñi suñ borom tànn ñëpp gërëm nañ ko moo tax loolu bind la boo xam ne war nañ koo jëlee ci sëñ bi ci nekkat da ngay am sëb sëriñ jàpp ko waaye sëriñ sëpp nga nangu leen te bañ leen a dingat bind bi it mooy suñu diggante ak suñu mbokki jullit yëpp rek ñi nga xam ne bokkuñu ñoom fu ñu féete li ñu war a jàpp rek mooy li sëñ bi waxoon ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat jullit ñëpp ñu góor ñi ngi jigéen ñi samay mbokk lañ wax ñaan suñu borom ne ko na ko may mu yéene ñëpp aw yiw wa aghnina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin nag ma def ma bëgg jullit ñëpp yéggi foofu sax ba sol bu avocat ci kanam suñu borom bi défendre jullit ñi wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuwaaxizhum bi kusri zanbihim ba bay di jeex ñii kat yëpp bu leen topp fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad buñ la mooyee it seen xol yi moom yow képp lañ gëm xam nañu yaay yàlla yaa fi nekk buñ la mooyee it dañoo topp seen bakkan rek kon jéggal leen ne ko nag sa yërmande gii boo leen ko joxee du la wàññi dara te ñoom buñ ci jotut seen dara lu baax kon maa ngi la ñaan nga jéggal leen fala tuwaaxizhum bi maa laa yanqusuk wala humu habil lazi laa yanfa'u àgg ci wax suñu borom ne ko kat laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aksarta li jadwaaka ne ko kat xeetu yéen sallallahu alayhi wasallam bii amuñu kenn ku dul yow ma waxin bi muy wax ak suñu borom sax da ngay xam dafa am tawfeex maanaam yow mi nga xam ne kat sa xéewal yi bari na ci man ba mënuma koo lim maa ngi lay wax nag nga gestu xeetu yéen sallallahu alayhi wasallam gestu leen ndax amuñu ku dul yow Sëñ Tuubaa ni muy ñaanee suñu borom sax ndimbal da ci am da ngay xam ni ñaan gi buy noppi moom ñaan gi nangu ndax fi mu koy jaaru shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil xadiril gafurir rahim inni aqulu wa inni al yawma zu xajali min kasrati zanbi wal afati wal wajali bari na yum ci wax fa inni laimun asirul hawa wa aasin walakin ilahi halim ba buy wax ak yum sax yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati haasi mubayaatun ila yawmi liqa yow sama sopp bi yow sama ki ma sopp maa lii kat ab jaayante la maa ngi ko jaayante ak yow ba bañ yi dajam ak yow nga xam ne fi buy wax sax da ngay xam ne kii daa am tawfeex ci anam gi muy waxe bi ma ciy mujjee rek mooy ay bind yoo xam ne nag kilifa war na koo am ci digganteem ak ñim yilif bi ci jiitu mooy kilifa gu ne bu jiirifee ak njabootam war naa am seen yërmande loolu danañ ko jàngee ci dunduk sëñ bi yaa rabbi ja'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa shamla jamaa suñ borom murid yi maa ngi lay ñaan nga dajale leen nga boole leen ñu nekk benn aar leen te buñ teqali ko
yërëm leen bu ñu amee ay jafe-jafe lu mu ci mën da ko ci def. gis ngeen ba mu nekkee ca Gabon suñ Lampañ Seck ak suñ ba ca des ñaar lañ am na fu ñu leen yóbboon Luango ñu bind bataaxal yónnee ko suñ boobu suñ baa ngi Gabon di ko wax ne ko tubaab yi dañoo indi fii wax ay wax daal di ko wax seen mbir sëñ bi nee na bi ma jotee seen bataaxal rek aslamat alaya dunia wa takaddara waxti shafaqatan lahuma nee na àdduna dafa leen dem këris ci man ma nekkatuma ci jàmm daal ndax yërëm naa leen ndax xam naa tubaab bi bu baax a baax te xam naa ne mën nañ leen def lu tax seen ngëm ak seen pas-pas seen borom am lu ci sëkk nee na dafa maa fekk may bind ak xasida ci saasi damaa soppi ni ma doon bindee ñaanal leen yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajuru shakka yow miy jéggale bakkaar yi yow miy tinkil jéngi jullit ñi te musal leen ci lépp lu mën a indi jiixi jaaxa ci pas-pas bu ñoo am seen diggante ak yow loolu kilifa ak diine daa am boobu responsabilité bu ko yëgee ak bu ko yëgut yër ma ne ji mu war a am ci ñi nga xam ne da leen a jabote ak nosu sëñ Tuubaa jàngale na ci lu bare dëkk yim sos jëwriñ yim doon sanc yim doon samp maam Cheikh Anta Fee Daaru Salaam sëñ Mbàkke Buso bi muy dem Mbàkke Baali mu bàyyi ko Tuubaa borom Daaru Mooti yore daaray xam-xam ji sëñ Daa Abdourahmane yore daaray alxuraan ji bi muy dem ci géej gi mu jël njaboot gi teg ko ci loxol maam Cerno yooyu nosu googu noonu loolu bind la bu ñu war a jàngee ci sëñ bi li mu bëgg mu leer ci moom boo xoolee Matlabul Fawzayni nga xam ne kii li mu bëgg leer na ci moom maanaam mashru' bi am na ruya vision bu leer am na manhaj muy méthode bi mu koy jaar xam na ko am na wax yi tamit ci lim soxla ngir mën a jëf loolu. waaye fonk diisoo bokk na ci li kilifa yi war a jàngee ci dunduk sëriñ bi mooy fonk diisoo ak ñi nga yilif donte yàlla leen yilif li Sëriñ Mbàkke Buso di wax naan képp ku bëri li muy diisoo lam yaadam inda sawaabi maadihan wa inda alxata'i azira képp koo xam day diisoo bëgg lu muy diisoo bu jëfee bu dee noonu la nit ñi danañ ko tàgg bu juumee danañ ko jéggal ndax kuy diisoo la Sëñ Tuubaa gis ngeen ne école ba mu yox franco mouride sax bi ñu ko bëggee ubbi njaareem dafa dajale mag ñi laaj leen seen xalaat ci tënk rek xalaat bu Sëñ Mbàkke Buso lañ mujj jël bi mu ne nangu nañ ñu ubbi fi daara ji waaye ñoom ñuy jàngale ñun ñu tubaab bi di jàngale ñun ñu wéy di yar loolu 1912 ubbi woon nañ ko Mbàkke Bawol gi sax école bi amoon na ci Mbàkke Bawol gi ginnaaw bi waaye it bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee it mooy ku yilif ak njaboot war nga di leen àttu saa yoo ko jaree saa boo leen war a wax dëgg nga yaar ci digg bi nag xam ngeen ne Sëñ Tuubaa déclaration bi mu njëkk a def Mbàkke Baari fit moo ko may ndax ñi fi nekkoon ñëpp xam-xam moo leen fi indi woon mu xëy ne képp ku fi xam-xam képp indi woon man ngaa yeewi ko ñi ëpp dañoo dem ñun ñoo fa des Sëñ Basiru nee na bi mu nekkee fii ci Touba mas naa yónnee Daaru Salaam ku ñuy wax Sëñ Ablaye Jaw ne ko boo demee neel fere ku fi àdduna képp indi mën naa dem ku fi àllaaxira képp indi mën naa dem ku fi àdduna ak àllaaxira indi mën ngaa dem ku fi yàlla képp indi nag mën ngaa toog loolu ku ko waxoon tey ji bu subaa doo gis kenn ndax mbooloo mi kenn nekk fi ak junni nekk fi ñooyam ci moom ci dëgg rek lay àndal ñoom loolu maanaam di wax lu leer bu ñu ko waree wax loolu bind la ci kilifa yi war a jàngee ci Cheikh Xadim gis ngeen rakki Lat Joor yoo jébaloon Biram Koddu bi mu jébaloo ci moom da ko ne la nga jëlee woon ca xaret Sàmm Sadio da ngay dem delloo lépp ma doog a nangu njébal boo ko defut du ma ko nangu ak li ci topp lépp nag ci ay xëccoo kii yëf-yëfaan ba Lat Joor sax xelam nekkoon na ci dal ci kaw sëñ bi mujj bi mu am sens dal ci kaw yooyu yëpp day wane ne naka jekk li Sëñ Mbàkke Buso waxoon ne wallahi ma ahna xattu yuqiru ala almanakiri yuqiru ala albatili aw yaskutu ala almanakir la xaifan wala gafilan ne Sëñ Tuubaa ñun ñu ko xamul mosuñu koo gis mu nangu ab safaan wala mu noppi ci naka su dul noonu du ci noppi ngir ki ko def da koo jege du ci noppi ngir lañ jëf dafa tuuti saa bu ñu defee naka su dul noonu ci saas day àtt su mel la mi jox mi ngi nettali ne am na bis ci njaareem waa barsax yi toog am benn soxna bu leen seet si sëñ baa ngi leen dégg ñu ngi ci ginnaaw soriwuñ ko lool soxna sa di jëw ba yàgg rek sëñ bi gëdd leen nee na bi mu tàmbalee jëw moom waa barsax yi dañuy waxatuñ ndax xam nañ ne sëñ bi da koy bañ waaye nee na sëñ bi dafa jub gëdd leen rek ñu daw ñoom ñëpp daw nee na sëñ bi basan gi ndaw sa toogoon da ko indilul taal ko ci keroog ne basan gi mu toogoon nañ ko lakk loolu lu kawe la ci jëw maanaam jëw niñ ko tuutalee léegi ak moom mu àgg ko foofu basan gi mu toogoon sa la ko taal loolu ci bind yi ñu war a jëlee ci loolu la bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee mooy kilifa diine ak kilifa aada ni ñu war a jëflanteel mooy noonu sëñ bi waxoon rek ni mu doon jëflanteek ñoom mooy di leen laabire di leen wax dëgg di séq ak ñoom jàmm ngeen njaboot gi yéen ak séq waaye saa bu leen waree laabire mu laabire leen bu leen di laabire mu leen fàttali leen fi baax ak leen fàttali seen ëllëg
ku xool bataaxal boobu mu yónnee woon ku mel ni Ahmadou Makhourédia wala bi mu yónnee woon Samba Laobé Ndiaye loolu fees na ci lool. bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee mooy kilifa njaboot kilifa ak njabootam rek nu mu war a jëflante ak ñoom mooy li sëñ bi bataaxal bu mu bindoon yónnee ko mag ñëpp. la doon bind ne nañ ko jàngal ndax da ko bëggoon a jàngal te fekk ko fi ne nañ ko jàngal soxna Fatou Diop gis ngeen sëñ Madaw nee na bind na juróomi kaamil waa Barsàq yi daanaka ñoom ñëpp noonu lañ mel loolu lépp di wane ne daana yittewoo lool njaboot gi ñu di leen jàngal ak ñu am xam-xam ñu xam seen xam-xamu diine kon su ma bëggee tëj rek ci juróomi minute mën nañoo wax ne rek bind yi ëpp solo daal yi ñu mën a jàngee ci dunduk sëñ bi mooy jullit ñi war nañoo fonk mbokk jullit gi dox seen diggante war nañ ko fonk war nañ koo bàyyi xel xam ne suñ borom ba leen ko boole te lu ñu war a sàmm la jullit ñëpp ay mbokk lañ ndax loolu suñ tubaab di wax naan xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa nga xam ne day jéggi sax xeetu yu saasam di wax ne mbindeef yëpp rek yow mi nga xam ne seen maam Adama yaa ko bindoon na nga leen yërëm ñoom ñëpp kon loolu bind la ndax am na fu muy waxee naan shaghalat ni ibadatu rabbil alamin wa xidmatu xayril alamin wal ishtighalu bi masalihil alamin an nisaa'il alamin jaamu yàlla liggéeyal yonent bi sallam ak jëriñ bindeef yi ñett yi ñoo tax ba taluma di mbiccoo ak di mbaaloo loolu bind la ci ab murit war naa fex boo tam jot war nañ cee jàngee niñ ko waxee sànq nit ku nekk mu dégg jamonoom xam fi jamono toll muy doxee noonu ndax li Sëñ Saaliw waxoon nañ àdduna ab tëli la tëli bi nag ni nga ko fekk rek noonu nga ci mën a dawee boo fekkee ay pax ci ay pax ngay daw boo fekkee mu tàlli ci lu tàlli ngay daw boo fekkee ay doodaan nit ci ay doodaan rek ngay mën a daw kon jamono ju ne it ñi xam ne mbir yi dañ ko war a dëppaleeg jamono wàññiwu ci dara nañ tënku rek ci njàngaleem lislaam wattandiku lépp lu jëm ci parparloo ci wàllu pas-pas ak diine ndax sëñ bi ne woon na man itaxasa inna wa innama fala yuaadi muslima maanaam inna cheytaan lakum aduwwun ak innamal mu'minuuna ixwa ne ñaar yi ku ko bàyyi xel doo noonoo kenn mooy seytaan li alxuraan wax ne seytaane seenum mooy seenum noonu ne na noonu bi leer na ak li mu wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañ ak li mu wax ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa allah bu leen ko noonoo na ngeen ko def mbokk kunu muhibbina al xuyura li jamia xalqi ilahina al muqaddimi al badia mbindee fi suñu borom yëpp na ngeen leen yéene yiw te na ngeen leen yéene ak mbaax war nañoo jàng ci ci dunduk sëriñ bi it jikko ju rafet xeex ñàkk xeexuk réer sëñ bi lim sampoon ci ay daara lim wutoon ci ay téere xam ngeen daara ji sëñ Mbàkke Bousso nee na sëñ bi lim ci dajewoon ci ay téere kenn mës koo gis yoo ci gox bi muy daara ji nga xam ne bëggoon na ko indi fii ci Touba te Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ko nii muy lu am solo ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom sëñ Mountakha ba fekk njëriñu lu bare bari ci daara joojoo yeneen yi fi nekk yëpp muy Azhar muy yoneen yëpp yooyu dafa dugg ci li nga xam ne lu sofu la ci bind bi sëñ bi jàngale woon ci xeex ak réer ndax loolu moo ko fi indi woon muy inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa mooy ci xam-xam ak jikkoy rafet ci lay liggéeyal yàlla. kon su ma doon tënk rek ndax waxtu wi sax maa ngi jàll benn ba ñaari minutes mooy ne daal dundu Cheikhul Khadim gi dund gu barkeel la dund gu fees dal ak njëriñ la dund goo xam ne kenn mës a gis lu ne mel ci njëriñ ci yiw ci fees dal ak mbaax ci fees dal ak ay bind yu ñu mën a jëriñoo loolu taxoon na ba mu waxal boppam ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri dund gii ma suñ borom defal bu ni mel kenn dootu ko gis ci kenn ne loolu nag suñ borom defaluma ko man waaye dafa bokk ci xarbaax yi mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci bind bu ñuy jëlee ci dunduk sëriñ bi ci la bokk ak li mu waxit ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya képp ku am toq ci xam dara ci suñu borom ak ci ndimbalam xam nga ne man ci kéemtaani suñu borom yi ci laa bokk wax ne lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw nii du ma sikki sàkk mukk ci ne dëkkaaleeb suñu borom laa te damay sax di doon kéemtaan ci mboolem bi def yëpp Sëñ Tuubaa mooy kéemtaan goo xam ne loo ko gën a xam mu lay gën a yéem Sëñ Tuubaa loo ko gën a xam mu lay gën a yéem portable bi muy doog a génn di photo da doon yéem ñëpp léegi kenn ñëpp xam nañ ko miin nañ ko waaye Sëñ Tuubaa safaan bi la
loo ko gën a xam di ko gën a jege mu lay gën a yéem. kon nag li ci am solo rek mooy ñu xam ne daal suñ borom bi muy séddale ñun ñii bokk ci waa kër sëriñ bi sédd nañu fàttewuñu te sédd nañu lu rëy sédd nañu cër boo xam ne ku ko bokkut ak ñun am na luñ la gañee ndabul suñ Tuubaa li ku ci sukk dara rëccu la. kon nañ ko jàpp ak suñu téeméeri loxo bañ cee dellu ginnaaw xam ne koo xam ne boo taxee ci moom tex àdduna ak alaaxira bu la ci suñu borom boole war nga koo sant ni ñu koy santee nag mooy defar suñuy jikko kenn ku nekk ci ñun fexe ba melokaan woo xam ne ku la gis xemmeem sëriñ bi loolu rek mooy li ñu mën a defal sëñ bi amul lenn lu ñu ko mën a defal fi mu ne lu dul defar suñuy jëmm ba ku ñu gis xemmeem sëñ Tuubaa te loolu kenn ku nekk ci ñun rek mën na ci dara li Sëñ Abdou Lahad waxoon ne ku ne da ngay jàpp ne aw sayu matt la kenn attanu say wi waaye ku ne da nga ci yor genn matt goo xam ne booy tëdd gàdd ko booy taxaw gàdd ko booy toog yor ko booy nelaw gàdd ko ca kaw waaye bu mu laal suuf mukk mu li Sëñ Muntaxa waxoon ne bu mu laal suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moom Cheikh Mouhamadou Muntaxa ba yéene yi mu bëgg a defal sëriñ bi yëpp mu àggale ko ñoo maa ngi siyaare kilifa yi fi teew yëpp di ko tàmbalee ci suñu wajur sëñ Hamzatu Mbàkke ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp wax ji xam naa jaxasoo na li ma waajaloon it wax dëgg matut àggut xëy na it mbokk yi niñ ko doon xaale waroon naa gën nii waaye rek moom mi ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu tabarakallah. Sëriñ Mamoor ci waxtaan wu am solo yi ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci jotal gi dafa mel ne li nga fi indi te toqal ko ci noppi ñi nga xam ne ñoo doon déglu lu ama am solo la biñ ci gën a jàpp rek te war koo mën a def muy kiimaan yoo xam ne war nañ koo mën a jëfe ñun ñi nga xam ne ñoo topp sëñ bi saa su nekk loolu mu waxoon Cheikh Ibrahima Fall ne ko doy na ma sëkk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam asamaan si nga xam ne moo ko doon tiim ak suuf si nga xam ne moom yonente bi ci la doon dox ma di ca dox di ko tiim mu di ma tiim may topp mboorum yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak sëñ bi nga xam ne dañoo jege lool mën nañ ni mi ngi nii kon war nañoo mën a topp fi nga xam ne foofu la sëriñ bi tegoon tàkkam war nañoo mën a góorgóorlu bu baax a baax ci lépp loo xamante ne bi jàngale woon na ko ak bépp jikko boo xamante ne bi sëriñ bi radiyallahu taala anhum melo woon na ko cañ nekk ci am njàngaleem ñi nga xamante ne dañuy sàkku xam-xam ñu fonk téere yi nga xam ne sëriñ bi da ko bind lépp lu mu ci jàngale ñu jéem koo def tey ñun sëñ bi rek lañ am ndax benn naaru gànnaar mas naa ñëw ci sëñ bi di ko seereloo ne ko dama bëgg nga seereel ma ne ma man ab shérif la sëñ bi ne ko ab shérif nga dëgg la waaye na la biir ne day loolu doyut na ngay tañ sa bopp ci aju gi nga aju ci man aju gi nga aju ci man daal moo la gën a mën a jariñ ci doon gi nga doon ab sërif kon loolu ku koy wax am naaru gànnaar xam nga ne ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci sëñ bi war nañoo sant bu baax a baax war nañoo topp mbooram war nañoo dox ci ay jàngaleem li sëñ Maam Moor tënk lépp ci waxtu wi xëy na mënuñ cee jaaraat waaye daal liñ ci soññee mooy ñu dégluwaat ko te it jàpp ko bu baax a baax ndax sëriñ bi lépp kiimaan la noonu ma ko mujjee léppi sëriñ bi rek kiimaan la kon ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla baaxee ñu nekk ci ginnaawam war nañoo sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax kon ngir xataayu waxtu wi dañ leen di xamal ne rek jataay bi amoon na gantay di sëriñ Hamza moom sëriñ Souhaïbou di koo xamante ne bi ku xam-xam ñor la kuy jàppale daayira bi di itam la koo xamante ne bi lépp sëriñ bi itam ñor na ko bu baax a baax ku liggéeyal sëriñ bi ñor la kon daayira Moukhaddamatoul Khidma di ko sant bu baax a baax ci teewaay bi ak mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoom la àndal muy délégation boo xamante ne bi bu am solo la muy koo xam ne itam ni mu taxawoo daayira bi ci xam-xam ak ci wàll gu nekk fes na lool xëy na am na ci yoo xamante ne bi duñ ci nekk di ci yàgg waaye daal waa daayira bi li tàmbalee sëriñ Afiya Buso al imam bi nga xam ne mooy jiite daayira bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ñi ngi koy sant bu baax a baax ci mbooleem taxawaay yi di santaat sëriñ Mamor mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi di leen xamal ne suba ak jàmm incha allah ñi ngi am tomb boo xam ne day wax ci al ixlaas wa riya fi asri tawasul al ijtimaai muy ixlaas sellal ak ngistal ci jamono ji nga xam ne jamono la joo xamante ne bi
tasukaayu xibaar yi dafa yaatu lool mel ne réseaux sociaux yi ak yu demee noonu kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm di tomb boobu nag ki koy def mooy sëriñ Abo Souhaïbou Kébé ñu koy ñaanal yàlla may ko tawfeex ñu mën a fekkee waxtaan wi suba ak jàmm incha allah kon ñu ngi dox dig daje suba ak jàmm incha allah ci tomb boobu ñuy sant di ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin